alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala salimin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidil khalq imamil baraya sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'du musaiduna alkiram wal musami'at assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanga yu baax yi soppee xarit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal wax te di leen baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal dellu siwaat nañu ànd ak kontante bu baax ci jàkkaarloo gi jàkkaarloo ak yéen seene ñëwaat ci beneen tomb boo xam ne tomb bu am solo la tomb la boo xam ne mooy defar réew boo amee ci réew ma dina am yaakaaru waaye bu ñàkkee ci réew ma dafay mujjee naax saay ndax ci ay pëcc xoo rek lay mujj tomb boobu mooy ban tomb mooy alhimmatu fil ilmi maanaam am himma am yitte ci jàng xam-xam ndax xam nga xam-xam mooy yore réew lum ci mënti doon ci xam-xam lay tënku mu mën a tegu fi mu war a tegu waaye lépp lu nit di def ak tandu su yàggee dootul xam fu mu jëm ndax booy tandu di dem da ngay dem ba àgg ci miir nga taxaw waaye bu fekkee yaa ngi dem ak xam-xam ak ci lu mënti doon su boobaa da ngay mën a xuus ba yegg fi nga jëm wala nga am li nga soxla xam-xam nag mbokk yi xam ngeen ne dafa yaatu te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man arada dunya fa alayhi bil ilm mu ne koo xam ne bëgg ngaa am àddina na nga jàng xam-xam kon xam nga mboolem koom-koomu àddina mi ngi tënku ci xam-xam da ngay gis ne tey si tey ñaari liggéeykat yi bu ñu ñëwoon di liggéey wala boog di ut liggéey ci benn société ki am xam-xam ànd ak ay diplôme am ak ki nga xam ne jàngul dara xamul dara bu ñu ñëwee kan la ñuy njëkk jël mbokk yi xam nga su boobaa ki ñuy njëkk jël mooy ki nga xam ne jàng na ba am ay diplôme am door a xool ndax kii danañ ko jël wala duñ ko jël même buñ ko bu amee sens ñu jël ko du ñu bokk ñoom ñaar catégorie du ñu bokk fi ñuy nekk du ñu bokk li ñuy liggéey kon far seefante dal nay dugg kon xam-xam mooy lépp gis nga menuisier bi bant yooyu mu dem jënd ay bantam nga won ko benn photo ci lal daggate bi mu dagg bant yi mel ni ko yàq mu jël kolewaat ko ba am ci lal loolu xam-xam moo koy def gis nga suñu techniciens yu baax yi fa tabaarakàlla tiim ñu di ñu jël Oustaz Diouf Saalix jiite ko di ko doxal xam nga lii xam-xam moo koy def boo amul xam-xam boo ñëwee da ngay ak loo bëri ci beneen domaine xam-xam nag boo jàngul lii boo ñëwee da ngay toog kon loolu mooy li nga xam ne mooy xam-xam moo tax yonent bi wax ne man araada dunya fa alayhi bil ilm kon mboolem koom-koomu àddina dañ koy yaakaaree ci xam-xam donte nit mën na am sens amee ko ci leneen waaye ci xam-xam lañ ko yaakaaree ba ci commerce ba mu waxaat ne man araada al axira fa alayhi bil ilm ku bëgg am alaaxira tamit na nga jàng kon loolu tamit li nga fay déggee mooy jàng xam-xam ba xam sa diine kooku buy jaamu yàlla ci moom la ñuy gën a yaakaaree alaaxiram jak alaaxiram rafet ci ki nga xam ne mi ngi góor-góorlu waaye xam-xam bi demeewut noonu am na sax ci beneen xadis bu muy wax naan dafay nekk gàkk-gàkk ci diine ji mujtahidun jaa'ilun koo xam ne dafa farlu lool ci jaamu yàlla mais xamul ci li muy jaamu yàlla dara kooku gàkk-gàkk la ci diine ji kon pour nga mën a am it àllaaxira faw nga nangoo am li nga xam ne mooy xam-xam teraanga bi nga xam ne moom la nit ki njëkk am ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak mbindaafoon yi boroomam yi teraanga boobunte mbokk yi ci xam-xam la ko amee kookan la ban teraanga la kooku mooy seen maam di suñu maam Adama alayhi salaam teraanga bi mu njëkk am yàlla digal ay malaaka ak malaaka ni mu fooree nga xam ne ñoom dañ leen bind ci leer laa yaxsuuna allaha fi ma amaroom
dañ leen a bind ci leer te duñu mooy yàlla. xoolal ku ñu bind ci leer te duñu mooy yàlla matière bi ñu ko bindee ak ni mu kawee waaye yàlla na ko sujjootalal nit lan moo may loolu aadama mooy yàlla dafa laaj am lu mu laaj malaaka yi xamuñ ci dara ñu réere ko mbir yàlla ne aadama yaa aadama anbi'hum bi asmaa'ihim ba lemeen aadama waxee tur yi lu ci nekk mooy leen lii nangam nangam ak ci domaine yu yaatu ci côté boobu buñ ci duggoon waaye bi mu paree yàlla daf ne delloo leen ko njukkal aadama mi respecté leen ko mooy seen kilifa ci jóg leen ngeen màggal ko aussi judooli aadama kon xam-xam mooy li nga xamante ne ci la lépp aju moo tax yonent bi ne soo bëggee am àddina na nga jàng soo bëggee am alaaxira na nga jàng waaye soo leen bëggee am ñoom ñaar nag mu ne ba tey fa alayhi bil ilm boo jàngee ba tey nga am àddina nga am alaaxira benn bu ci nekk nga jàng matière am te gis nga léegi loolu yomb naa dégg léegi mooy li xew ci suñu réew yi ak réewu lislaam yu bari mooy dañuy lëkkale léegi français bi ak arabe bi nga gis ne xale bi dafay jàng franco bu génnee am ay diplôme am ci côté àddina ba lu mu bëgg ci àddina mu doon ko xam nga nekk ci sa bureau di ministre wala directeur wala leneen ñuy indi la ay dossier nga signé dossier yi nga war a signé yëpp après nga am temps vide bi nga amee temps vide nga xëcc sa kaamil ubbi sa droit xëcc sa kaamil toog di jàng nit ki bu ñëwee fekk directeur bi di jàng alxuraan wala ministre bi affaire bi da koy sax soke ndax da koy bett loolu lan moo koy mayee nag mooy nangoo jàng lu mel ni franco yi ci xeet yu mel noonu kon jàng mooy li nga xamante ne mooy dimbali nit ala kulli aal ci lépp lu mu bëgg ak lépp loo xam ne yor na ko pour mu mën koo téye mën koo garder faw mu am xam-xam bi sang yu baax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nag ne xam-xam boobu nag bu ñu ko bëggee am te bu ñu ko amee ñu mën ko respecter mën ko jaarale fi mu war a jaar duñ ko yàq lu ñu yorati danañ ko téye danañ ko garder lu ñuy utati danañ ko sàkkoo ci amin bu rafet te buñ ko yoree danañ ko téye niñ ko war a téye yonent bi mu ne loolu xam-xam boobu boo ko bëggee am da ngay jàng nii ma la ko waxee waaye nga jëlee ko nekk ci alquranul karim moo tax mu ne man araadahuma fa alayhi bil ilm waaye wa man araada al ilm fa alayhi bil quran soo bëggee am xam-xam nag ba mën a garde yooyu yëpp xam-xam boobu nag yaa ngi koy jëlee ci alquranul karim kon moo tax lépp mu ngi tënku ci alquranul karim boo xoolee dan ñuy nax rek waaye lu mu mënti doon mi ngi génnee ci alquranul karim lu mu mënti doon boo ko seetee rek yaa ngi ko gis mu ngi génnee ci alquranul karim kon alquran dafa yaatu yonent sallallahu alayhi wa sallam nañu nekk bu ñu bëggee am xam-xam nañu jàng li nga xamante ne mooy alquranul karim kon sang yu baax yi li ci am solo mooy fi ma bëggoon waxee nañu nangoo jàng ndaw ñi nañu jàng waaye jur yi nañu ñaax ndaw ñi ñu jàng lu mënti doon rek dañ koy jàng buñ ko jàngee am ca ndam gis nga togg bii sax jigéen ñi di togg ki ko jàng ak ki ko seetaan ci ay téléphone buñ ko jëfandooree rek nga xam ne wuute na bokkul ki ko jàng ak ki nga xam ne dañ ko message mu tiim ko di dugalal kaani mu jël kaani dugalal poobar mu jël poobar dugal bokkul ak ki nga xam ne dañ koo jàngal ba moom bu ne jàkk ñulug bi xam na lu koy xorom buñ toggee ñoom ñaar rek mu wuute kon sang yu baax yi xam-xam daal dafa nekk loo xamante ne dafa foor lool moo tax mag ñi dañ ko daan topp de waxkat bi wax ci mbooloo sax dañ naan la demal jàngi wax parce que ñoom dañoo jàpp ne lépp dañ ko war a jàng nit ki bu jàngee jaar fi mu war a jaar rek incha allah dana baax kon nañuy ñaax ndaw ñi ñu nangoo jàng loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu leen doon indil tey mbokk yi incha allah ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullah